li ci yéeni kay mbokk yi fin de suspense jeex na borom signature ba signé na génne na big bi moom Bassirou Diomaye Faye yéeni kay bi di Sud Quotidien li ñeel promulgation loi article 29 ak 30 bu code électoral bi ñu joxoon Diomaye mu delluwaat ko assemblée nationale Sud Quotidien Diomaye signé na ko ginnaaw juróom-ñaari fan yoo xam ne ñi ngi doon xaar kon xaar ba jeex na mbir mi leer na Walf Quotidien la waa Pastef bëggoon ci article 29 ak 30 ak promulgation loi bi Bassirou Diomaye Faye def na ko bégal na ñii di waa Pastef yooyu la nag démb li ñëpp daan ruumandaat mooy Ousmane Sonko day démissionné am déet ginnaaw ab réunion ban doon amal ca këram yéeni kaay front de terre bi ne Ousmane Sonko démissionné wul fenn loolu la gaay Pastef yi wax ginnaaw réunion bi doon am démb kon mbir mi leer na l'observateur wax na ci ndaje mi ak Ousmane Sonko ak ñi muy àndal ci wàllu ko politique ndaje moomi lee Ousmane Sonko ak ndigal yemu leen jox ak kaddu yéen fa yëkkati yëpp yéeni kaay groupe Futurs Médias bi di kad na ci ne congrès bi ñuy amal juróom benn fan ci weeru ko juin lañu fas yéene waajal ak wàcc gin war a wàcc ci askan wi ngir xamal leen congrès bi lan moo ko lal ak ban taxawaay lañ ci am moo waraloon ndajek démb bi waaye yéeni kaay bi di enquête moom nee na réunion wu démb bi mooy wane ni ñi di waa Pastef ñi ngi ci xiini mii ni maanaam ci pëccoxoo maanaam dal amu fa dal nag amul ci Ageroute gi ñu dàqee DRH ba di directeur bi ñu dénk li jëm ci wàllu ressources humaines moom yóbbu nañ ko chômage ginnaaw génn gi mu génn doon dingat yorunu ko kilifa ga jiite kër ga yéeni kaay bi di Source A ne Cheikh Ahmed Tidiane Thiam kàddu ya mu yëkkati tax na ko mu ñàkk liggéeyam yemu ca waaye bépp ngëneel di oto di logement boo xam ne joxoon nañ ko ko fas yéene nañ kaa nangu ndaxte dañoo gis ni dafa dëkk kilifaam tekki nangul kilifteef bu nu doyloo kii di Moustapha Fall moom ki fi doonoon DRH nag ci Ageroute moom daal lépp lu ko Ageroute joxoon rek fas yéene nañ kaa nangu teg ci dàqu te loolu lépp la ko indi moo ñàkk nangu kilifteef ak ñàkk dégg ndigal bu nu doyloo yéene kaay bi di l'Observateur mu def ab dossier bu yaatu jëm ci administration beeg yëngatu gi muy yëngatu kenn déggalatul kenn nangatul ku la yilif am na ci nii dem bay dingat sax président de la république ak premier ministre naka noonu ay directeur te ñooñu seeni kilifa leen dingat sab kilifa nag ab dëkk ko ci penc loolu mooy tax administration bu Sénégal jamonoy ay clan ñoo fa am te clan yooyu le baaxul ci ni donkaas yi gi di joxe naka noonu nguur gi nguur googu nag war a taxaw jëm ci wàllu dëkkuwaay ni mu jafee ci réew di Sénégal yéeni kaay bi di Walf Quotidien ci xëtamu njëkkatee ji jagleel ko lii di dëkkuwaay nu mu jafee dëkkuwaay jafe na loolu ndaxte lañ cay fay seer na teg ten diis na gann ci kanamu askan wi waaye ten impôt ya ñuy dagg ñii di borom kër yi loolu nag tax na lii di location vente maanaam louer la kër ba jamono ñëw nga mën a moom kër googilee jamono yi loolu jafe na loolu nag li ko indi mooy banque yi daan leble sax léegi danoo wàññi seenuk loxo ndaxte téeméer boo jël ñett lañuy leble ci ñiy tabax kër di jaayaat moo tax am kër jafe loolu jafe-jafe yi ñu nekk ñoom liggéeykat ya nekkee ci RIFSAC di ay ouvrier ñoom nag da leen bëgg a jële fa ñuy liggéeyee moo tax ci seen janook taskatu xabaar yi ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien ñi ngi sàkku ci nguur gi mu taxawul leen ndaxte danoo gis ni ay opérateur économique privé di ay borom doole ñoo leen fa bëgg a jëlee mbubboo ab waay joo xam ne nee na suuf soos le waa RIFSAC nekk ca Tëngéej moom mooy ki ko moom ndaxte mooy ndonom waaye ñoom gëmuñu loolu danoo gis ni ay borom barke ñoom ñoo ko ngemb ngir fa seen na nangu seenu ko suuf soosile ndaxte suuf soosile mairie mooy ki leen ko joxoon te ñoom lépp loo xam ne taxe la di impôt wala juuti ñi ngi koy fay ñi ngi wàccoog yoon ak buur ñu ne nag depuis 2014 ba léegi tey ji ñi ngi leen di menacé naan da leen fay jëlee dem nañu tribunal demaat ci yéeg ak wàcc goo xam ne lam leen jural tey ji mooy jox leen délai bu toll ci ñeent fukki bis ak juróom di 45 jours yoo xam ne ginnaaw tabaski war nañu jugee ci terrain boobule ñu nekk ca RIFSAC ñooñu nag toll ci junni ak juróomi téeméer ci ay borom kër nee na bis bu leen fa jëlee di leen juwéer lii di ay jafe-jafe ndaxte ay ata ngi ñu nekk fa maanaam atum 2002 ba tey ji ñi nga fa di daan seen doone sololulu kenn lépp loo xam ne di ay papier am nañ ko ngir mën a toog ca suuf sa mën faa liggéey maire yi tamit ñi ngi jëflante ak moom ci jàmm waaye borom barke yi leen bëgg a jaay doole ñoom waa RIFSAC moo tax ñi ngi sàkk ci nguurug Sénégal rawatina président de la République mu jug si ba seen suuf soosile ñoom ouvrier yi RIFSAC di nekk di liggéey te bëgg leen fa jëlee ñu wéy di fa nekk lu mooy loolu le rek dina leen jaay kàttan jaay leen doole te loolu ñi koy def du ñenn ñu dul ay borom barke yi leen bëgg a xañ seenuk liggéey Njaga Sekk moom la mu doon liggéey baaxul moo tax it daanu na yéeni kaay bi di l'Observateur di ñu wax lan moo daaneel Njaga Sekk di ay vidéo ak ay message yoo xam ne ñoo ko daaneel ci mbiri góor jigéen moo tax ñu koy toppee acte contre nature transmission volontaire de sida ak ay contenu pornographique yoo xam ne yoroon na ko ci téléphone am moo tax source aané arrêté nañ ko ci Ndakaaru fa seen kaa yóbbu ca Linguère ci coowal góor jigéen
jigéen yeen jàppoon ca Linguère ca la tax moom nag la ko taxal ak na mbir ma demeek ñeen toy tudd ñëpp yéenekaay bi di Libération dellusiwaat na ci ak ñun di affaire Ndiaga Seck mi ñu toppee mbiri góor jigéen naka noonu mbiri lesbienne lii di beneen mbir boo xam ne ma nga amee ca diwaanu Tambacounda yéenekaay bi di Libération ne ay góor jigéen ak lesbienne la section de recherche bu Tamba teg loxo ñu ngi toll ci ñaar mbiri góor jigéen yooyu la nekk ak loi bi Ousmane Sonko yóbbu ci Assemblée nationale ñu diisal ko ba mu des gan yéenekaay bi di L'As ne boobi la loi jëm ci durcissement maanaam yokk gi ñu yokk daan yi ñuy daan góor jigéen yi ci mim réew di Sénégal te Ousmane Sonko dugaloon ko ci Assemblée nationale L'As ne ñii di ay élus français ñi ngi koy mettitlu moo tax fa seen nun yombal lii di visa góor jigéen yi nekkee ci mim réew di Sénégal ba ñu mën a génn réew mi dem ca bitim réew waaye nanu gaaw ci visa yi ñun moom pare nañ sax ngir diril ci nii di góor jigéen yi ba buñ demee duñ mën a dellu siwaat ci réew mi doolu leen sëkk ci ñoom buuxun ma la ñi